Et d'empêcher ainsi le transfert de cette terre sous le contrôle de l'autorité palestinienne. Mais foofa sa bët gànnaaru réew mi cong yee ngi gën a takkarnaase ba tax daw làqu yi sonn nañ lool. 800 000 personnes ont été déplacées par les récentes violences dans le Nord Kivu. Et puis crise politico-ethnique au Kenya. Depuis plusieurs mois, la vague d'attentats a fait plus de 800 morts dans le pays. Le premier... ñu ñaan doonte benn bés doon bés bu mel ni feet yàlla fóot xol yëpp set seytaane am defet bani aadama gépp joxante loxo doon benn xeet fàtte xiiroog xeexoo bés bu ñëpp di bànneexoo bés bu ngànnaay ñu gas lu xóot sul ci biir suuf bés bu bakken dul rot kenn bañati xeex ngir suuf bés bu ay yëpp di fay bés bu mawti dul ray bés bu Palestine ak Israël bokk tool bi ñuy bay bés bu amul xeesal booy bés bu amul yàq der ñëpp lekk ba desal bés bu amul takk der te kenn du jooy wet gu yaram bés bu Afrika di bennoo mabal ay frontière am bés bu amul immigré tubaab yi daw di ñu wut si continent yëpp taxaw bés nga gis Afrika sut si bés bi bantu sa yeg mosi namu ceejul doomu tut si teem damay ragal àdduna tukki laata bés bi di jóg si donte benn bés coono kegee jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp donte benn bés coono kegee ñëpp jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp yow donte benn bés ñu daal di bokk benn gis faay sunu naqar ak gis yéen nekku lépp lu diis dundaat jamonoy twist du mu ranke gàddaay naa tànge gane si nguur gi fas jom topp entreprise yi ngande si lu doxal sa réew ngane si bis bi pétrole bi di ball réew mi dox 5-5 ba heure bu la neex takk sa dàll beeg euro bi wàcc seen fa bi gën di yéeg ba gox boo toll mën ko yéeg feex bis bi dall bis bi plein ni di naaw métro yu xotti daw diggante Dakar ak Matam ay 4x4 xaama tekku ci voie yu normal yoonu Touba jann warmal bés bu silmax naan jàkk bët fu jant bi fengee laggéey jot seen cër mu may jot seen baat dégg taaj nu mu leen neexee dof yëpp ànd ak seen i sago bégee commencé fête donte benn bés donte benn bés coono kegee ku ñëw jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp donte benn bés coono kegee ku ñëw jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp yow bis bi ñëpp di bëggante saafonte ko gënante bis bi rakk di déggal mag di déggal rakk bis bi adduna yi bépp bokk taxawal ñaari rakk ndongo daara yëpp ñu tàggat leen ci sunuy làkk ci xam-xam bu sell soppi ñëpp def ay tet esprit dem ak dina bi fi ne ten ko jëmale ci high tech donte benn bés yàlla tegu bépp nattu bés bu amul cagatu teggil jigéen coonoy matu bés bu amul guerre amul gënante gi bés bu amul géwél ak géer bés bu amul yàq bii bés bu ñëpp am salaire bés bu amul chômage amul journalier ñëpp doon embauché bés bu amul grève bés bu amul kayitu dagge après ay nouvelle brève donte benn bés ñu bañ a am lenn lu ñu réccu yàlla may ñu gestu defaraat njumte yu ñu weesu donte benn bés coono kegee ku ñëw jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp donte benn bés coono kegee ku ñëw jàmm ak salaam rek àdduna wër nga wër asamaan si bés féex yi ca aras suñu ëpp nañu yàlla baal bu dee ni ñu ñaan ñu ko ëpp donte benn bés taalibe yi dëkkee toog nafar bañ a dëkkee tànku neen topp talibi bokk xottu potu jeg bu jar dëgg yàlla bés bi Afrika di juraat yeneen ni Seex Anta Lumumba Mariama Bass man Sembène Kwame Nkrumah bés boo dul dégg deret tuuru na wala yaay suuru moo